لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهلا في برايا الصمد لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهلا في برايا الصمد مد لنا الإسلام والكفر معا وبالنصيحة لكل سمعا يقول بالظاهر والباطن من أطاعه لله في كل زمن غلمته الغيوب سبات والاستقامة وصفوا وهبات لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا روسا قل قدماه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي أشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ñaanal fan bu dëkk bu wér di ziare bu baax sëriñ Abdourahmane Diop di ko ñaanal sunu borom yàlla yokk ay leeram ci barsax ak Sidina Muhammad ñaanal njabootam gi nga xam ne ñoo fi des ñu ñaanal sunu borom yokk seen fan te guddal seen yoon ak Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ñu ñëwoon fii ci bisam bu mag bi nga xam ne moom la daa def saa su nekk buñ tollee fii bu ñu mosaan bés kori ba ca juróom-ñetteelu fan wax ñu desu ko bu dee ñu daan ko amal mu tombeek tey ji le 17 avril 2024 ñu koy amal fii tey taxoon ñu ñëwoon nag doon jokkoog njaboot gi ki ci gën a sëtu mooy ki nekkal xalifa Serigne Abdoulaye Diop Kalsane muy Serigne Baye Modou Abdoulaye Diop Kalsane moom la ñu toogal fii muy kilifa bu baax boo xam ne ñu ngi koy ñaanal sunu borom guddal aw fanam te wér ay cëram itam ñu doon commencé ci moom mu tàmbali waxtaan wi bëggoon nag mu jox ñu ay ndigal ak ay ndénkaan yoo xam ne moom la ñuy wéyale bés bi incha allah dañuy ñëpp di ziar ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon bisimilahi Baye Modou kon ñëwoon nañ tey yow mi nga xam ne yaa fi nekk Serigne Abdoulaye Diop Kalsane nekk xalifa bi ñu ñëpp ñaar ñu ngi sa gannaaw di déglu ndigal yi nga xam ne dañu koy digal ba ñu mën a wéyal bés bi asalaamaaleykum bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. maa ngi nuyu mbooloom fi tey ñëpp jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbakke di ko ñaanal sunu borom may ko mu dund téeméeri at ak ñaar fukk yu ànd ak wér pelek barkeb sëñ Basiru Mbakke di nuyu mbooloo mi ñëpp nag di leen gërëm di leen sant ci taxawaay bi ngeen taxaw ci liggéey bi nga xam ne sëñ Abdourahmane Diop moo ko fi tàmbali woon muy lu yàgg nag ndax ci Touba Mboul la ko tàmbalee woon mu nekkoon lu ndaw di màgg ba ak si fii te ba yàlla dogalee mu wàcc liggéey yéen taxaw ngeen ci taxawaay bu mat sëkk ba lépp dafa jëm kanam lenn dellu ci ginnaaw kon nag man de li may def mooy sant leen bu baax gërëm leen ñaanal leen it sunu borom guddal seenu fan wéral leen yokk seen wërsëg nag ba mu bari lool ba li ngeen yéenee def ci bis bii waxtu bis bi ak seetee
fekk lépp jàppandi leen lool lool ci barkeb sëñ Touba barkeb sëñ Bassirou barkeb sëñ Abdoulaye Diop Kalsane barkeb sëñ Abdourahmane Diop maa ngi koy ñaanal sama bopp di leen koy ñaanal ñëpp ndax bu fekkoon ne amu leen Pastef ak taxawaay bu ma sëkk kon yëf yi du egsi fii kon ba mu wàccee liggéey rek fa la yëf yi di doxe waaye nag yéen ñëpp maase ngeen ci am ci Pastef am ci dogu sunu borom it dimbali leen ba ni ngeen ko bëggee di ko amee noonu yàlla na sax nag ak sëñ Tuubaa ak sëñ Bassirou cant gee ngërëm li nag moom maasal naa ko ci ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ndax li ñu fiy def kat ki jiitoog ka ca topp ka ca toppaat ñëpp am nañ leen amal nañ leen ngërëm ndax mbooloo moom moo man lu ne boo jiitoo it kat te mbooloo topp ci yow doo man dara kon nag bu ñuy sant di gërëm moom mbooloo mépp lañ maasi di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal sunu borom faj seeni aajo tey ak ëllëg barkeb sëñ Tuubaa barkeb sëñ Bassirou te it nii ngeen ko taxawoo itam kenn ku ne rek jàppe ko nii bu ku ne jàppe ne yow yaa ko war a def rek lépp dina jàpp ni waaw kenn ku ciy def ku la ngay def nga jàpp sa bopp nga koy defal defaloo ko Samba defaloo ko Demba kon nu maase ci fas ko yéene rek ba keroo ñu koy fekki waaw yan ci yàlla defal nag tawfeex ak sëñ Tuubaa ak sëñ Bassirou liñ ciy mën a for du mën a bari lool màggal gi nag xam ngeen ne sëñ Abdourahmane moo ko sosoon sos boobu mu ko soset da ko sosoon ngir ñaanale ko waajur mooy sëñ Abdoulaye Diop Kalsane moom nga xam ne moo fekk woon Serigne Touba jógee dëkk bu ñuy wax Kalsane Diop googee ci la moom dëkk boobu sëñ Abdoulaye Diop moom moo ko sosoon gannaaw bi ñu fa jógee dem fekk Serigne Touba Njaaréem ba mu fekkee Serigne Touba Njaaréem it bi nga xam ne Serigne mag bi làqu na moom sëñ Abdoulaye Diop moomu sunu borom dafa dogaloon ci moom xam nga mag ñi ni ñu meloon ak ni ñu xére woon sëriñ bi ma am réer na ay at yoo xam ne kenn gisu ko ndax bi mu noppee gis sëriñ bi rek dafa jàpp ne adduna mu amatul lu mu fiy defati ndax daanaka loolu def na ko ay at yu bari ñu doog koo tegaat bët sëñ Bassirou moo ko doon wër ba gis ko bi mu ko gisee la ko jële foofu andi ko am na yenn béréb yu mu awaat waaye béréb yi mu mujj aw daal mooy dikk Mbul Kayel ndëkk bu ñuy wax Mbul Kayel foofa la mujj sanc nekk fa ànd ak doom ji xam ne tey jii mooy xalifaam muy sëñ Abdourahmane ba mu yàgg bi mu làqoo nag la ko sëñ Abdourahmane wóotu bi mu ko wuutoo jalbeet daanaka ñoom seen i doxalin dafa mel ne képp koo xam ne xam nga sëñ Abdourahmane maanaam bu ñu la waxee sëñ Abdoulaye Diop rek da nga ko xam jël ñu lay laaj dara dañ naan la rek bu ñu nee sëñ Abdoulaye Diop rek neel sëñ Abdourahmane boo ko xamee rek xam nga ko ñoo bokkoon wenn doxin waxuma bokkeen doxin ci wàllu nii ñuy jaamoo yàlla rek waaye ci wàllu sa maanaam ci wàllu doxin ndax moom bi mu wuutee sëñ Abdoulaye Diop daanaka tegu ci ab diir moom it def na sëñ Abdoulaye Diop defoon dem yoonam kon dafa mel ne ñoo bokk aw doxin wuñ doon doxi màggal gi sax da ngay dégg ñu naan màggalu sëñ Abdourahmane waaye déet loolu damay wax ne loolu moom nañ ko fexee dindi ñu xam ne màggal gi sëriñ Abdoulaye Diop bi moo gën a yaatu màggalu sëñ Abdourahmane donte nag ñun sëñ Abdourahmane la ñu dajeel moom la ñu gën a miin moo nu yar lépp lu nekk ci ñun moo ko ci def waaye nag teewul màggal gi moom ki ko sosoon mooy sëñ Abdourahmane te sëñ Abdourahmane moom sëñ Abdoulaye Diop moom mooy waajuróom te moom la ko sosoloon kon njabooti sëñ Abdoulaye Diop rek ñooy doxal màggal gi sos gi mu ko sos nag sosu ko ngir daje ak lekk ak naan rek waaye da ko sose woon ngir ñuy jariñante ñun ñëpp
julit yëpp di jariñante looloo waraloon mu sos ko waaye sosee wu ko woon rek ak lekk ak naan ak daje bu ndaje mi jeexee ñu dem seen yoon waaye da koo sose woon muy soseen woo xamee ne daa moom lépp lu mu daa def rek da ci daa jiital sariha ak xaqiqa xam nga ñaari anam yooyu moom yu mu doon dund la moom sëñ Abdourahmane ko xamoon xam ko ci loolu waaye am lu ko sun borom mayoon nag loo xam si ne ndax sëriñ Abdoulaye Diop moomu nga xam ne moom la nekk xalifaam xam nga ne am na yeneen doom waaye sunu borom dafa séddoon sëriñ Abdourahmane loo xam ne gaw ma ne séddu na ko ñëpp ndax moom jëm boppam moom sëñ Abdoulaye Diop moom sëñ Abdourahmane aleykum salaam ndax sëñ Abdourahmane moomu bi yàlla dogalee ñi nga xamee ne ñooy ay rakam toppee woon nañ ko topp goo xamee ne si ne koo mas a fekk ci kanamam da ngay jàpp ne taalibeem la seenu njaboot it alhamdulilah sant nañ ci yàlla bu baax ndax mbooleem njaboot gi nga xamee ne si ne mooy njaboot ay rakam kenn ku ci ñemee yëkkati sa doom sax yóbbu ca daara ja sax te du ci ndigalam amul woon kenn loola nag moo waral sax màggal gi léeg-léeg nga dégg ñu naan màggalu sëñ Abdourahmane te ñoom ñëpp ñu nangul ko waaye déedéet du màggalu sëñ Abdourahmane màggalu sëñ Abdoulaye Diop la moom la ko doon defal waajuram sëñ Abdoulaye Diop moomu nag moom li ma leen ci wax rek ku ko bëgg a xam rek dellu ci sëñ Abdourahmane loo gis ci moom rek da koo duppi ba jeexal ko takk noo gis sëñ Abdourahmane doon ko doxee rek xamal ne waajuram noonu la doon doxee ndax li ñuy wax ne ab donga li ko war a njëkk sart yi ko war a njëkk a war mooy bëggu sëriñam nag bëgg sab sëriñ weesuwut gisatoo sab sëriñ nga ne jeex naa ci àdduna da sëñ Abdoulaye Diop loolu defoon ba mu noppi gis sëriñ Tuubaa rek dafa demoon yoonam ku ko xam ne ci jamono sëriñ Tuubaa seex bu ko ëppoon doole bëri wu woon Sénégal gi bu fi amee bëri fu woon te keroog ba mu noppi gis sëriñ Tuubaa la dem yoonam na fu waay xam jëmal man noppi naa ci àdduna kooku moom darajaam la jaayoon kii ko wuutoot la mel na la waajuram defoon sëñ Abdoulaye Diop moom la def ndax loolu day ñun xam nañ ne dëkk bee ñu nekk sëriñ Abdou Fati nettali na noonu ñu jël si ko fu ba tàyyi ci boo xam ne day doxee fii ci mbul ba egg Kaolack boobu mi ngi ci xaal boo xam ne si ne gisatul ci àdduna dara tey de ba ma ko laajee benn mag nee na ma jégewul sa maam ci wax loolu ma wax ndax moom dalaa def nee na bu addee jotee sax day fop mbalaan lal ci digg ëtt bi bàyyi Modou mais ba ma ko farma mais moo nekkoon jëwrinam moo ma ko nettali nee na day wut ab mosuwaar bu mag lal ci ëtt bi daan lu waay baax la ne ko génne nee na booba jaaro du des ab lam du des ma am lépp loo xam ne xam nañ ne urs la wala or la wala xaalis la wala yëre bu baax la mbàjj wala nangam yëpp la ñu boole jiw ci kii bi mu takk mu dëgër mu ne ko demal yéen ku baax ki mu daal di jël yóbbu loolu tax ñooñu nga dégg rek sax léeg-léeg ñaan sëñ bi da daan am ay galaga ay nangam ak nangam ñoom lañ daan joxe addiya nee na buñ joxee addiya bu ñu xëyee suba teel nee na kër gi boo doon bër doo gis ci kër gi dara lu am njëriñ nee lu am njëriñ dañ naan na génn dem sëñ bi te sëñ Abdourahmane mii di gis naa ci mel moom lu mel noonu mas na noo able benn jumtuwaay boo xamee ne am mbàkke lañ ko abaloon bi yàlla dogalee ñu dem ba koy jëli ñuy màggal si du ko jëli mu dem mu ne leen ko abal mu ne diw mu ne leen bu leen ko jëli ñooñu lu àbb ñoo ko moom kon ak taalibe moom kenn wérante wut ak taalibe noonu la meloon te yaakaar naa ne deram biir ko ci fekk noo ko yëpp ndax moom daan na wax ne moom xamul tëdd di xaar ay nelaw nee na ku ko def sonnoo nee na ku son da ngay nekk ca dara ba yàgg rek nga ànd ak moom wéy Allahu akbar waaw te noonu la ko doon doxalee boo ko mas a fekk ma nga ca course ga wala ma nga ca xalimaam bi bind wala naam loolu la daan liggéey day ànd ak moom ba yàgg rek mu ànd na xënd ak daan noonu nag melokaan la yoroon te kat boo ko fekkee ci tool yi doo ko yëpp ba muy mën a liggéey ndax war na ma lu mu liggéeyoon loo xam ne si ni bonkal nga fi te mën koo liggéey loo xam ne moo ko woon man xaw ma ci dara waaye moo ma ko woon ni ma ji maa ko def ci doole bopp la ko def ku ne xam ne si ni maanaam lu nekk ci moom sëñ Abdoulaye Diop koy def ndax mosu koo joxe daara sëñ Abdoulaye Diop ko yoraloon boppam mboolem ay rakam ñëpp
demoon nañ daara ba mu des moom moom si Abdoulaye Diop ba ko yoraloon boppam lu nekk ci moom rek mu def ko ci moom macha allah macha allah macha allah moom noonu la ko yàlla bindee woon waaye nag dara mus ci génn sariya mus la wane boppam ci dara lu dul sariya wallaahi wallaahi li xew léegi loolu ñoom xamuñu ko woon ñoom li ñu xamoon mooy jaamu yàlla naka ma koy waxee rek ab taalibe moom képp ku muy àndal te wóoloo la yoonu jaamu yàlla lankal demal sa yoon bu ne dama lay mënal ëllëg dara gën mooy gën a xam ne mënul boppam dara ëllëg ba lay mënal dara ndax sëriñ damay wax ni moo ko dongaa yem ci lan te la ñu yem ba ca bàyyi al ñoom ñaar ñëpp sëriñ bu beru ne du ma ànd ki taalibe ci alkane nga jëm taalibe bu beru ne du ma amul sëriñ ci alkane nga jëm damay wax nett li ba tàyyi na leen sëriñ nit boo xamante ne ay sëriñ doo ma fa nekk bu ab taalibe taxawoon fii di yërndoo ba gis néeba dugg ci néeba ba sëriñ si bañ koo gis bu ñu waxtaanee ba noppi bu génnee du tuuti ci sëriñ ndax daan sëriñ du dara amuñu ko leen fa ruse amuñu ko maanaam ñoom seen biir lu neex la ñuy def lu neex la ñuy wax ndax amuñu kuñ fa rus waaye taalibe yi noonu taalibe yoo xamante ni si ne benn sëriñ nekk seen biir amuñu lu ñuy rus ci la ñuy def waaye nag buñ leen jaxasee ku ci nekk da nga am lu rus sa morom soo wax lenn wala nga mos a def dara ngir sa taalibe bi wallaahi soo sëriñ bi da nga rus a wax dara rek ngir sa taalibe bi kon am nañ lu ñuy rusante kon alhamdulilah ku mën a ñàkk macha allah ku ci ñàkk rek adduna si jërëjëf macha allah loolu donc kan mooy sëriñ waaye lu gën a kawante gën a kiiwante déedéet nekk foofu ndax picc yi suñu borom daf leen def ñii ñoo xamee ne waxtu wu nekk dañuy am njiit seet ko ci tànn yi def tànn yi ñoo bokk ndey ak baay waaye teewul da ngay gis ne toon bañ buur taxaw fële ñu koy dagg yàpp li ko indi wallaahi wallaahi waaw kon nag li bàyyi ma sax nangu ndax ñu koy bañ ñu buñ ko bañee kay ñu asfala saafiliin suñu borom waxoon daal nanu asfala saafiliin moom gën a soo fi bàyyi maa ngo loolu donc kon mooy mbir mi ndax wóor ne taalibe bu nekk sëriñ bu nekk toog nga ak taalibe boo xam ne xam nga ne boo demoon ci yàlla du sa morom wallaahi wallaahi yaa ko gën a xam nga ni kii la dàq jaam yàlla fu ko wallaahi yàlla ok alxuraan te yàlla du ko may mu fekk si la ca kaw bu ko defee mu alal allahu akbar macha allah kon suñu borom mooy doxale noonu kon nag yàlla noonu suñu borom dimbali amiin jàpp allahumma ñaan suñu màggal gi nga xam si ni sëñ Abdourahmane taxawaloon na ko ngir waajuram boobu mooy sëñ Abdoulaye Diop amiin waay ñu xam ne ko taxoon a jóg amiin te wax jaamu yàlla kese dara topp ci dara topp ci buñ jéem a dugal dara jaam yàlla kese moom taxoon ndax moom dong la xamoon xamul la leneen jaam yàlla kese la xamoon dundam lépp jaam yàlla woon guddeem ak bëccëem daana wax ne man xaw ma ko sonn nee na boo nee diw mu ne mu wuyu la rek danaan sonu waaw ko sonn nee na fu mu la wooyee nga wuyu ko mu ne sonu déet ay nee na ku sonn nelaw moo ne gone mu ne ku sonn nelaw waaye nee loolu la xamee sonn ab buntam yi mu nekk di ku neex bay ba wër buntu bii laa koy njëkk buntu ba ca Mbul wallaahi buntu ba ca Faraxaan wallaahi ku ci gis néeg bu am kubéer amu ci kaw kat nii rek néeg bu am kubéer dara kay dara mës kay amul néegam déet ñamatuma ko ab néegam ci jëm bu musu ko ay loolu musu ko wallaahi la wér la dem waaw néegam bi boo fa mën séeréer bi defar ko balaa gannaaw suuf mu yàqu wallaahi kay moom am na sama benn yaay bu ma sa wax ne ma Basiru ma ne ko Mbàkke mu ne ma nii bi ci Mbul bu ngeen defar séeréer bi moo kii ma ne ko yow da ko da ngay bëgg a fàtte borom nii wallaahi wallaahi mu ne ma wax nga dëgg ndax séeréer bi ñaari fan ñu ko defar mu yàquwaat loolu ko jóoru yaa ñii ko borom bàyyi woon bàyyi leen ko waaw buntu benn bu nangu bu amul moo ci mën defar ñetti fan mu yàqu wallaahi wér la daf mel ne kon lam nekkoon sa borom far na ko macha allah jazakallahu kon nag xayran yéen i jërëjëf waaw jërëjëf yéen ñi nga xam ne ànd ngeen ak moom ànd ka day firi leen bokk fu ngeen jëm dong wallaahi wallaahi bokk fu ngeen jëm mooy àndandoor sëñ Basiru mii nag moom danañ ko ci beral ak kantam ndeysaan ndax man day daf ma taxaw ba ma xam ne taxaw la ndeysaan wallaahi ndeysaan wante nag su ma ko waxee ñeneen danañ xam ne cër bi ma taxawoon nañ ma noonu waaye nag daf maa gën a jege tey rek ma jël si kii daf maa gën a jege tey rek waaye nag am na ñeneen ñu mel ne moom ñoo xam ne si mënu maa tudd ñëpp seen tur waaye moom mii daf maa gën a jege ci jege nii laa wax ma jege xool nangam maa ni ma jege nii moo tax ma daf maa gën a jege loolu moo tax ma jël ci moom alhamdulilah ndax
barki démb fii ci Porokhane dañoo toog bañ dem màggal gi des na ñaata fan xam naa ëppul fukk fan ak juróom ma woo ko ne ko Basiru mu ne Mbàkke ma ne ko xam nga loo bëgg jàkka laa bëgg ci Porokhane mu ne ma ne ko waaw mu ne bëgg ko mu ne waaw mu ne ma balaa Porokhane ñu bëgg wallaahi asim ndeysaan waaye kenn ci Porokhane kenn bëgg jàkk wallaahi asim wallaahi asim waaw bu wallaahi kon nag loolu pas-pas dong la wallaahi ndeysaan pas-pas dong la waaw waaye nag moom ci kër gi la bokk wallaahi ñu laa yar ñoo bokkoon ñu yar moo yar wallaahi ki ñu yar moo ko yar moo yar de wallaahi asim te boo demee ci dëkkam ba dëkk ba tabax na fa jàkkam wallaahi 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 xam na fi ñu taxaw wallaahi wallaahi kon nag loolu ak cant dëggantaan la alhamdulilah dana yàlla suñu borom boole amiin ak cantam amiin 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 waaw yàlla suñu borom boole cantam allah amiin amiin barke xam naa ne liñ ci war a wax moom bari na waaye nag dañoo mënta wax lépp wallaahi waaye daal noo ngi gërëm yàlla bu baax allahumma amiin di leen gërëm amiin te di leen balu bu baax amiin tey ñaan suñu borom bu ëllëgee amiin nañu teewi nii ci kanam suñu borom ñun ñëpp allah mu wax amiin ñu lu neex amiin barke amiin mu wax ñu lu neex amiin waay sëñ Bass waaw tarikalla jërëjëf jërëjëf فوق كل رقبة منه السحار الخر كل من خبات محمد مثال لم ياتي فيما مضى وابدا لا ياتي Allahi taala wa barakatuhu ñu ngi ziyaare ñëpp waaw di ziyaare di ñaanal waa kër gi yëpp tey nag dañoo teewoon fii ci màggalu Sëñ Abdou Rahmane Diop màggal gi nga xam dañ koo baaxoo di amal at mu nekk tey mu tombeek le 17 février ñu taxawoon nag suñu jëwriñ ju baax nag ñu koy wax Serigne Cheikh Ñing mu jëwriñ joo xam ne yaakaar naa ne màggal ba mu commencé ba léegi mu ngi koy ànd ak ñun ñu joxoon ko suñu micro doon ko laaj ba xam Cheikh bés bi tey moom nan nga gisee bés bi ak bés bi daal lan nga ñu ciy dooleeg lan nga ñu ciy kii baax ba lañ nga ciy doolee ñaax Cheikh micro bi lañ la jox jëm na waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaw sëñ Bass waaw bis bi da moom lu mat a fonk la ndax borom da ba mu koy tàmbali te Touba Mbul booba de ab gàtt la daan doon dañ ko daan def guddi def ko bëccëg waaye moom waxoon na ma ci làmmiñam ne ma fépp fuñ may sant de na ngeen ma ko wax ma def ci saw ñaq moom ci boppam waxoon na ma kon lii kanam rek lay jëm incha allah ndax borom moom nitug yàlla la ku am ngërëm la it luñ xam a xam man defe naa ne man maay première laxasaayam ci daara ji ku ko muritu man maay ci njëkk maa ci première kon ay mbiram daal doy na waar mu ne su ko wax lépp waaye li ma ci xam mooy képp ku ci ñàkk moom amal yaakaar ci ne li nga ci saafara dina faju ndax sëñ Mourtala Xaadimu Rasuul toog naa mu ne ko képp ku la gis sa yaram araamal na sawar sëñ Tuubaa ko def si yow maa ngi toog ci wetam kon kooka ku ko liggéeyal ku ne sànniwoo ko kon yal na yàlla dolli man gi ba mu kawe seen njort fu ngeen ko bëgg a yóbbu yàlla dimbalenu ba yóbbu ko fu kawe suñ njort barki Seexul Xaadim barki Seex Abdu Rahmaan jërëjëf Bass yow kii moom kenn la ci kër gi jàmbaar la joo xam ne toujours mu ngi ci du tàyyi du yokkat du bàyyi kon Bassirou jërëjëf suñu xol seen guy ñoo ngi siyaar jërëjëf waaw di sant rek di ñaan sa borom guddal seenu fan rek fekk ko ay déwén yow dama moom tànneef nga ndax pëste bi bari lool waaw borom yi fi de moom lu ko waaye defal lu ne rek jar na ko am ko amuk pay la de waaw ko amuk pay la de ndax ku Sëñ Tuubaa gërëm moom tudd la wax dëgg yàlla loo def ci moom doo ko rëcc yàlla na sa borom taxawu te gàttandoo defal fan mu gudd ak wér gu yaram champs de toog daal ñi yàgg koo teewe
ci barke sëñ Tuubaa liggéeyal sëñ Tuubaa doo nga am solo nii doo nga leen ko bëggee incha allah fas yéene nañ ko da ngeen ñaan ñu am kattan buñ ko mënee nag ci barke sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf. kon daal yow moom yaa yore bernde yi kontaan nañ ci bu baax nag yàlla na suñu borom def jàmm waa defal ñu xiiwal ak wér ak wërsëg ñu ngi sant ñëpp di siyaare ñëpp di siyaare waa waañ wi itam di siyaare ñi nga xam ne ñoo nekk soxna yi ñu nekk ci daayira bi ñu ngi sant yëpp di la gërëm liggéey bu rafet bi ngeen di def nii ci bernde yi nga xam ñu ngi nekk ci waañ wi ma mel ne dama fee gis soxna Jëmbu Diop doomi Sëñ Rumaan la soxna Diop ak soxna Amina Touba ñi ñëpp ay doomi Sëñ Rumaan lañ kon ñu ngi leen ak soxna Ndiaye Diop ñëpp ak maam Diarra ñii waaye kër Sëñ Rumaan la ñoo jiite daayira yi daayira bi nga xam ne moo nekk ci waañ wi moom ñoom ñii ñoo ko jiite خدماه فوق كل رقبة منه السهار الخر كل من خبا محمد مثال لم يأتي فيما مضى وابدا لا يأتي ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لم يرد له السيادة له البراء يوم لست ولد الشفاعة هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل براه البديع من خير جمال وصانه القدوس عن خير كمال كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند الصمد كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند الصمد كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند الصمد